mbégte ak contentement bu yaatu benn soit ak yéen ci seen concept de civil confidence. Tey nag bon maa ngi ci àll bi sama jugee sama dëkk sama village natal dëkk bi ma juddoo dëkk bi ma soqekoo muy Ngueynen nekk ci ginnaaw mbuur fa laa ñëwoon. Donc ma ñëw ba ci yoon bi rek donc am benn laaj bu wàcc bu laaj bu wàccee donc je me suis obligé xam nga garé pour mën a intervenir ci li nga xamante ne moom mooy laaj bi. Laaj bi tey moom mooy lan moom mooy bon je dirais que ne sax ñëw na lu mat 4 ba 5 fois. Mais sama benn xaritu Mbacke Mbacke bu baax macha allah moom a laajal les questions ci yoon bi. Mu ne juste dafa bëgg ma waxtaan ci lan moo waral sëy léegi di gaaw di tas. Parce que gis na ne sëy li muy tas bari na trop. Ñu day marié même pas 1 mois sëy bi tas. Di nekk ak ki mu bëgg ba ñëpp xam ko mu ànd sëy bi tas. Exactement lan mooy problème bi. Fan la féetee ci ndeyjoor wala ci càmm ci biir wala ci biti. Tey nag loolu moom moo suñu jàmm ci li nga xamante ne mooy suñu confiance. Ñu fasee na cee yaatal li nga xamante ne moom moo suñu point de vue. Liy faral di tas sëy yi bari na ay cause. Ndaxte dafa mel ni maanaam laalo ci biir ndox maanaam dafay daw des fois day féetee fii des fois mu féetee fële. mais nag dañuy développé ci li nga xamante ne peut être le plus souvent moom moo koy causé le plus souvent moom moo koy waral. Bu ci njëkk moom mooy lan bu ci njëkk moom mooy mariage précoce. Mariage précoce dina faral di tas sëy. Lan mooy mariage précoce? Moom mooy ñu boole ñaar ñoo xamante ne soit que matiruñu amuñu xam-xamu àdduna amuñu xam-xamu sëy ñu boole leen muy ko góor gi muy ko jigéen gi. Le plus souvent loolu maanaam mbokk yi ñoo koy def donc gis nañu kii doomu diw la kii doomu diw la ñu boole leen ñu sëy. Nit dafa am ay impulsion yoo xamante ne moom lay dégagé une fois que mu taxaw ci maturité. Nit dafa am ay compréhension yoo xamante ne moom lay dégagé une fois que maanaam mu taxaw ci maturité. Nit dafa am ay bëgg-bëgg yoo xamante ne tant que maturul di ñëw ci moom. Te une fois que maanaam maturité boobu teew donc changement bi point de vue bi vision bi gis-gisam mën na changé. Donc mën na toog ci bëgg leneen ba tax na une fois que maanaam mu toll foofu noonu yàlla dogal dégg maam mu gis leneen donc mën na nekk source de problème. Parce que moment bi nga xamante ne moom maanaam ki muy séyal wala moom maanaam ki nga xamante ne maanaam moom la nekkal ay xale lañu woon kenn ci ñoom ñaar xamagul woon lan mooy bëgg ñu boole leen donc une fois que ñu mature ku nekk mën na gis leneen. Te su boobaa loolu dafay nekk source de problème. Mën na am problème des fois ci ku góor gi ku góor gi gis ne maanaam kii bëgg ko dañ ko maan boobu xale la woon wala ku jigéen gi gis ne maanaam kii bi ñu koy may moom xale la woon xamul dara. Donc loolu benn la ci problème yi moo tax c' est très important ñu boole ay ñu boole famille yi c' est très important ñu boole maanaam ñi nga xamante ne maanaam benn askan lañ bokk c' est bien beau. Mais aussi di bàyyi xel maanaam ci li nga xamante ne moom mooy sokkul bi moom mooy le support. Ma koy faral di wax tout le temps le support c' est très important. Support gi moom mooy lan moom mooy ndax bëggante nañu. Support bi moom mooy lan ndax am nañ maturité. Parce que sëy maturité daf cee bokk maanaam kenn mënu ko jéggi donc ñu bàyyi xel ci loolu. Loolu benn la ci li nga xamante ne moom mooy cause yi faral di tas sëy bu jàll ci bu ca des. Ok léegi beneen point bi li koy faral di causé aussi maanaam sëy bëri di tas goro yi ci lañ bokk. Goro yi maanaam léeg-léeg ñu tas sëy bien vrai que am na ay goro yu baax macha allah waaw sama xel dem na ci ñoom Yaana bu Jaaye soxna Nafi Cobaan macha allah sama xel dem na ci ñu bari. Mais am na goro yoo xamante ne dañuy tas seen sëy doom. Lan moo tax pour man bépp goro moo xam kaw ma ci doon bu fekkente ne maanaam bëgg nga maanaam may jàmm sa goro da ngay teg benn support. J' ai l' habitude de parler de support parce que support moom mooy exemple maanaam bi nga xamante ne moo gën a prépondérant. Tey jii bu fekkente ne maanaam jël nga sa bopp ne man de lii de vraiment fi ma doon sëy nekkoon xale bu ndaw est ce que bu ma ko defoon dina ma neex est ce que bu ñu ko comporté woon ak man dina ma neex. Su boobaa pour man di nga bàyyi xel ci nga xamante ne maanaam moom ngooy gorom. Am na ay goro yoo xamante ne dañuy teg bët seen jabar doom seen doom lu mu defal seen jabar ñu mer ko comme si maanaam dañuy wujjeeg seen jabaru doom. Am na ay goro yu mel noonu goro yooyu dañu tas sëy. Am na ay goro yoo xamante ne duñu yéene seen goro dara dañuy bëgg muy sonn dañuy bëgg muy tilim
dañuy bëgg muy du am dara ba sax des fois sax dañuy ci yubale sen dom ba sen dom sax bu leen wara may xaliss ba mo leen defal lu bax da fay obligé neub ko té nak pour man nak bëpp doomu jambour manam bo xamantene yalla fa dogal manam nga nek gorom boko xoron manam kum sa dom bu jigen di nga jur mu wara genn sa kër dem sey fenen ëlëk ya xana bu doon bëgg bo ngoy xolé kon goro bu ñew rek di nga mëna nek ak mom donc goro yi source lañ cause lañ ci li nga xamantene mom moy sey faral di tass donc côté bobu aussi manam ñu bay ci xel bu baaxa baaxa baax amna goro yo xamantene dañuy sax manam genn sen maqam ak manam wajur mais dañuy métamorphosé wu taxawé maqam ak wujju ak sen jabar melni kuy wujé ta warul mën démé non légui nak troisième point bi ci li nga xamantene day faral di tass sey benn mu ci top mom moy ñëkke yi ñëkke da fay faral di tass seyu li nga xamantene mom moy sey yu am légui ni parce que tayju bu fekkantene manam mo xam muy sa frère mo xam muy sa comment ci doon xam nga am jabar donc nga jël jabaram bëgg soppi manam benn genre objet bëgg soppi benn genre jam bëgg soppi benn nit ko xamantene tekkuul dara ki nga xamantene mom waxay tek bu amé fulak fayda du ko nangu te bu ko nanguulé source de problème da li plus souvent da ngay tax jabar lélé indi ko ci kër gi sa sœur diko manam di dund ak mom dundum bu ñaaw lu mu def mu ne baxu bu solo yere bu yere bu rafet sax manam problème bi di metti comme si manam momit day nek wu jëm sœur yi aussi ñëkke yi aussi source de problème lañ manam ci nga xamantene mom moy sëñu dess nek pour man sa frère bu amé jabar mais pour man lool c'est extraordinaire c'est magnifique lu waron nice la waron neex la mais tout temps manam yaangi ngay xol beut bo xamantene warako xol di xol ak mom di tongo ak mom di wax ci mom lu ñaaw comme si manam ki ni manam nekul sa jabaru frère ñeuke aussi manam lolu source la manam ci li nga xamantene mom moy sey tass legi parce que pour man sa frère bu takay jabar donc dang ko wara boy sa bop daf ko sa xarit amna nak ño xamantene vraiment nonu lañu def dañ koy def ni sen bop dañ koy def manam comme kuñu bokol nday ak baye te lolu mom moy deug te lolu mo wara am parce que boko xolé tayji manam sa bop nga sey fenn xam nga ñu jappelé nonu wala ñu dund ak yow nonu vraiment dula neex ak ku meuti don ci aduna dula neex ni ku nekk ci aduna bëgg nga tayji manam bo seyé ci kër ñu bëgg la ñu fonko la ñu respecté la xam nga ñu jappelé manam comme ñuy jappé manam ni ku bax comme ñuy jappé manam ni ko xamantene vraiment dafa ñew sey ci kër gi Benen point bi ci top mom moy soxna yi ñom ñi sey seen jëm bop ñom cause lañ ci li waral sey yu bari ci tass parce que pour man jigen buy sey dafa wara logique dafa wara nité dafa wara nek manam nit ku bax aspirer manam doon yaay ku bax mais di sey ak sa jëkkeur lu ma la jox nga xépp suy def lu bax lu mu meunti tollu bu xeye manam joxula daw ko lu nek ci aduna lu ñaaw lo xalat ci aduna diko tek sa deru jeuker koku bu fekkante dafa am fulla am fayda bu fekkante manam dafa bëgg lu bax parce que aussi tamit gor amna yo xamantene manam xaju ci leela yalla boole jeuker yalla leela yalla boole ak jeuker jo xamantene gor lay doon ba pare goré gor gi mu doon mom moy askan bi mu bokk moko def gor ndax gor ñu bëdañ japp ne manam garat la mais du garat askan la ku sanday bax sa bay bax kenn mënu leen waxal lu ñaaw gor nga légui nak mu am benen garat bo xamantene légui nak mu am benen garat bo xamantene mom moko tafal bu xam muy goré bëggul dara lo metti soxlo bo am ci aduna mu taxaw ci tout temps mi ngi def le maximum pour que nga am manam épanouissement mi ngi def le maximum pour que nga am vie bu stable mi ngi def le maximum pour que nga am wergu yaram mi ngi def le maximum pour nga am jam ak salam yow ak say dom mais lélé jigen ñi sen sey manam ñom ñokoy tassaré ñom ñokoy yaq ci lo xamantene tekkuul dara lélé nga sey nit mu am ben xaritam bu am li mu top la ci comme si manam yow da nga wara am par force soko ne sax awmako da fay melni manam ku dof wala ko xamantene manam ay jinni da ko mbecc et pourtant bo wété manam ak sa akulay tar nga xamne ki ni sama jëkkat yi ku am jom la kuma bëgg la kuma yërem la tout temps mi ngi may fa lu baax légui nak ku gor gogu non manam bokku ci sa nit
tout le temps, tout le temps, tout le temps. Am na ñoo xamantene manam mëna nek source de divorce. Donc ñomit jigéen yi am nañ ci pas de responsabilité. Benen point bi ci top tam mom moy lan? Mom moy goor ñi aussi am nañ ci pas de responsabilité. Parce que dafa am goor yo xamantene dañuy tak jigéen. Pas parce que dañ ko bëgg. Dedet dañ ko xémem. Day am lu bari. Mais xémem lañ ko, bëgg nañ nek ak mom, mais xam nañ ki mënu ñoo and ak mom fek taxu ñu ko. Dañuy préférer ñeu tak ko daf ci mu xaar ci bari nek ak mom ta buñu soxla buñu yegene manam doyal nañ ci mom ñu libéré ko donc amna ko ko ñu aussi am nañ ci part de service wala ngiss ko xamantene manam da fay tak jigen diko toroxal bu deug bu tek diko sonal bu deug bu tek du nek ak mom su wacce dox ay soxlam du nek goudi fofu du nek ak mom goudi du nek ak mom becc comme si manam ki mu tak ben objet la donc fekkantene manam ki nga tak manam dafa soxla amour parce que aussi nit la dafa soxla manam dund ak jëkërëm donc da fay nek manam source de problème da fay nek source de découragement donc côté bobu tamit manam ci goor yi mën nañu indi problème li nga xamantene mom moy cause de divorce yi mu dess legui nak manam jeexital bi moy bi nga xamantene manam mom mën naane mom moy bombe atomique bi nga xamantene tay gi newuma la sax manam seybu tass newuma la sax seybu tass waye meuna tass ab deuk mom lañuy woyé portable no portable xuma la sax sey mais meuna tass aduna portable mi ngi portable ak jabo ñu toll ni mi ngi rajaxé sey guddi ak beccëk mo xam ci goor ñi la mo xam ci jigen ñi la parce que pour man pour man ku jël portable manam li ci basé wu pour structurer ay information mo xam sa jëkkeur la ba sa jabar la mu yeex ba mu tel di nga divorcé mu yeex ba mu tel di nga am problème bo xamantene kenn du ko résoudre parce que problème yi manam c'est le virtuel problème téléphone c'est le virtuel téléphone c'est l'optique téléphone c'est le virtuel dafa don lo xamantene donc manam échange bi partage bi dafa gaaw djum mi nga fa djum ne lay nit djum envoyer nit lu graw fekk yalla xamna fekkuñ dara legui bu fekkante yow tout temps da nga jël sa téléphone jëgeur ba tout temps da nga jël sa téléphone jabar di vérifier di xol meuna nek source de problème meuna nek lu tax sensei meuna nek lu ñu indi problème portable ñu baaji xel bu baax li muy yak bari na jigen ñi bay leen tout temps di vérifier sen portable jëgeur yi parce que gis nga ki cherche trouve té le monde manam espace la bo xamantene espace bu libre la lé mëna joggé fa lé joggé fi ñu dajé amana sa yow la nga gis bokk nak manam li am mëna nek wala sax li nga gis nek deug mais ana mandu ana dal ana tay ana confiance parce que portable nek na lo xamantene donc lu ci mëna laq ci erreur lu ci mëna laq ci ay message yo xamantene donc amana manam boko gisse dula neex barina te aussi nak manam ni ku nek de nga aussi xam nga peut-être amana am nga ci secret amana amna lo xamantene waxna ko ak yayam te bugul manam nga deg ko amana amna lo xamantene waxna ko ak seureum amana bugul nga deg ko muy ko gor gi muy ko jigen gi donc ku ci nek rek manam am nga ay secret parce que doomu arama nonu ko yalla sakke dafa am ay secretem nit mo bindo nonu donc dafa am secret yo xamantene c'est personnel c'est privé hein ba taxna de nga mam sa yu vérifier rek téléphone jambour mu ngi tay gis lu la neexul mu ngi tay gis lo xamantene vraiment du loon lu gënal motax conseil moy jox dal mom moy nañu jital confiance ci andi na confiance moy li nga xamantene donc bu nekk ci and rek amana lu bari manam mëna rafet lu bari mëna bax lu bari mëna gën machallah ndax portable ni mako xamé ak ni mako sétlo non seulement sa mëna tassay waye mëna tass sax aduna té muy nak lu deug nak ben instant donc c'est très important lolou mo won témou tay bi mu don vraiment lo xamantene dañ ko improviser rek parce que mu nan sa paré wuñ ko parce que sama xarit mbacké mom wo né mo sa way mënuma def ci vidéo mënako mang ci yone bi dawal mënuma no xawlal lijeenté mako rek xam nga donc mi ngi nonu di wax rek manam né sey tas légui dëgë mam cause yu bari na li ni manam quelques jours rek manam ci cause yi mais dess na yu bari mais yi ni moy principal yi ni moy ci gëna graw donc nañu xolal bu baax manam ki ñuy bëgg ak ñi bëggantel
dañuy xolaat bu baax manam suñuy goro yi manam ki nga xamantene sa goro la ni ngay comporté ak mom defal def ko comme sa dom bi nga jour nañ baye vérification ci portable nañ baye di boole ño xamantene dañu di maye te amuñu maturité parce que jexital mom motax limuy yak mo upp limuy defal di amane mbecté ak contentement bu yatu jakarlo ak yeen manam sen concept civil confidence mu don concept bo xamantene ma sha Allah donc dañ ci traiter ay thème comme chaque jour di lañ jox dig dajé ci ay fan yi neul inshallah rabbi content na ci yeb sama gaay donc ma yégalé yoon bi jaajeuf sen lo Wow.